vers les années 2000 jëm kaw ci la tudd yàlla nag commencé jóg yàlla yi ñi ko doon wax nag kaste lañ ciy jublu woon parce que dañ lay def ba tey jii am na ñu koy wax sax kaste lañ ciy jublu waaye damay wax mooy tudd nga xam ne ku bañ a tudd yàlla yi buñ tuddee tudd yàlla dafa yàlla moom tudd ko ci arab ak tudd ci wolof benn loolu mooy indi baatu yàlla yi damay baatu karaat la li ko sabab nag mooy suñu liggéey yàlla rek la ba ñu fekkee suñu kurus yàlla laa ilaaha illallaah la ñuy tudd comme que ñu joxoon yàlla wala fekkee buñ paree bu ñuy waxtaan laa ilaaha illallaah la ñuy waxtaanee kon sant gaa ngi noonu loolu mooy tudd yàlla ak sant yàlla loolu Sëñ Tuubaa boo in takun mubtadi'an fa nafyu aw laa ma tafsid yaa uqayyidka bi laa ilaaha illallaah wal mubtadi' muttasil bi Allah sooy tàmbali na nga sax ci laa ilaaha illallaah mooy tudd gi waaye soo paree na nga soo yeggee na nga nit yem ci Allah mooy sant gi te mbir boo ko xamee ba koy sant fa mu mun koo leeral moo tax jamono ni ñu wutale ñoom ñu ne ñii ne murid yi murid mooy ki nam waaye nit nag lu nam da caa war a yegg ko cooli li ko tax a bari ñi coowam ñun ne ñun duñ ay murid wax nañ dëgg ndax fi doon nam yegg nañ fi ay muraad lañ moo tax maqaama yàlla ñu koy wax asal la ci jublu waaye mooy daraja bi gën a kawe ndax di woote yàlla bañ la koy adressé yeneen adressé yaa ngi fi di waaye adresse yu yàlla lañ ñu jox ñu nam ko bu wér nag waaye tekkiwul ne Cheikh Moussa dafa génn ci jabar Sëriñ Tuubaa déedéet taalibe Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa ma ci doy liggéey mbay moom ci doy waaye jaamu yàlla laa ilaaha illallah. asalaamaaleykum mes chers téléspectateurs ici Awa Simiti daleen ak jàmm seen émission Gindeeku émission bi nga xam ne moo di faram-fàccee de la spiritualité émission bi nga xam ne moo di waxtaanee jaar-jaar waaye également di waxtaanee xam-xam alors tey nag ñu di si ànd ak waa AJ3D l'association des jeunes des côtés du Bari association bi nga xam ne moo ngi œuvrer pour la petite enfance également pour la bonne cause donc askan am benn caravane buy jëmmal di jàppale ndaw yi ku ci bëgg a barkeel wala ngay contact numéro bi may waale cité moo di 77 534 24 61 bu ko defee di la jokko à responsable pour mën a suivre les démarches alors tey nag ñu am invité bu mag waxtaankat bu ñu ràññee si réseau yi Serigne Dame Cissé Baye Dame Cissé ñu gën ko ràññee ci réseaux sociaux yi également mu jege xalifa général de yàlla Cheikh Ahmed Cissé donc bu ko defee sëñ bi maa ngi leen di ziar di la dalal. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi jëkk kàddu gi foo mu nekk ñu ngi leen di jàttee ñu ngi assalaamu aleykum wa rahmatullah ñëw boobu ak ziar bi ñu ci jiital suñu sëriñ suñu sang suñu xalifa général Seydina Ahmed Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wér bi jëm ak wéru xel pas-pasam ak yéeneen tool islam matal ba keppaar Cheikh Saad an ko di ziar soxna Awa mi dara ñu ci chaîne bi ñuy wax Talakor ci émission bi ñuy wax Gindeeku nga xam ne émission la boo xam ne dañ koy seqal moom di waxtaanee lenn ci jaar-jaari ci mën a génn rek ak kilifa gi nga xam ne moom lañ ànd soxna Awa ñu ngi lay ziar di ziar mboolem téléspectateur yi seetaan Talakor ak fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu gën jaatee ñu nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaani émission bi nga xam ne da ngeen ñu fay woo am ci yaakaar ci ay kàddu yoo xam ne yu ñu war a wàccee la kàddu yëpp yàlla dëppoo ngërëm te ànd ak njëriñ. incha allah macha allah alors comme ni ko émission bi mu ngi muy Gindeeku ñu fas yéene waxtaan di sa jaar-jaar en tant que personne alpha avant que ñuy entrer dans la spiritualité donc tey bëggoon nañoo xam kan mooy Baye Dame Cissé. xam naa gannaaw laaj nga de sañuñ cee ñàkk tontu waaye Baye Dame Cissé ñu benn taalibe la boo xam ne daal bu ñàkk solo la di taalibe Cheikh Moussa nekk koo xam ne juddoo Ndakaaru màggee fi xaj na am na benn temps boo xam ne ñàkk na ko nekk Ndakaaru nag waaye léegi ci ay atam daal ci dundam Ndakaaru lu ko def juddoo fële fi wax fépp Mandel foofu xaj na suñ ko waxee ndax ñu ko xam waaye mooy hôpital Abass Ndao tey waaw kon yaa dogal na foofu lañ juddoo màggee Parcelles it am ci loo xam ne suñ ndawet ñu ko defee saabu waaw ba yàlla dogal ñu dee soit fii rek ba
nekk ci dëkk bi waaw ci jumb. macha allah. waaw naka nga daan dundee bi nga nekkee ndaw. waaw comme jaar-jaari ndaw yëpp rek jaar-jaari ndaw yëpp ndax xam na ndaw moom xëy na njëlbeen gi da ngay am kenn moo rëy am ci jaar-jaar yoo xam ne ñoo la fay jaarale ndax fi ñuy jaarale ndaw ñëpp jaarale nañ ñu xool bi ñu tollee ci war a jàng dugal nañ ñu école voilà loolu dugal nañu ci jàngu alquran nekkul nag comme jàngu alquran boo xam ne dañuy yóbbu daar waaye nag jàngu alquran dañu njëkk a dugal fii ci Parcelles ñu tàmbalee bu motee dugg école ñu dugal ñu école ñu tàmbalee suñu njàng Parcelles fii unité 2 école bi ñuy wax école A dañu tàmbalee suñu cycle primaire bi ñuy def année bi ñu waree def C2 lañ fi jógee yaa ngi suñu waajur jógee fi delluwaat Saalum dëkk bi ñuy wax ko Sukraye waaw mu ngi nekk fële ci frontière bi côté Farafenni waaw yàlla dogal na suñu waajur jógee waat fii tuuti ñu foofa. yaay la wala papa. yaay papa yëpp. ñoom ñaar ñëpp. waaw boobu yàlla dogal na ñoom ñaar ñëpp ñu ngi gëm ci jamono boobu. wax dëgg yàlla ñu ànd ak ñoom it dem foofa. ñu ànd ak ñoom foofa. waaw ñoom ñu nag suñuy ba ak suñuy rakk ñu dem foofa foofu ñu yegg na suñu cycle primaire it fi yeggal suñu cycle primaire nag kaw nag lañ defee 6e secondaire waaye biñ fa nekkee comme ni ndaw daan mujjee rek ñu xëyee dem jàngi école su ngoon jotee ñu dem jàngi daara. yow ban année la yow si ban cycle nga yem si sa jàng. bi may jàng 3e secondaire laa yem waaye jotuma def examen nag déedéet kon nga xam ne comme ndaw loo xam ne rek soo xëyee dem jàngi école su ngoonee nga dem jàngi daara yaa dafa maa mos a nattoo nag dama mos a bëgg ànd ak di ndoo ko daan su ma xëyaan jàngi école tamit man su ma élèves yi école ma boole ñëw su ma wàccee rek maa ngi ci taalibe suñ demee taxaan yi yóbbu ci daara ja pour mu ñu jàngee guddi parce que boobu dëkk boobu bu cooy dem am lu ñu commencé jamono boobu mu nga xam ne fii nga juddoo xam yooyu nga xam am lu ñu courant bu taalibe yi taxalee yóbbu ci daara ji mu taxaat ñu sama yaay parce que man lay toppee taxay na xamuñ ko woon ñu nekk fii mu taxalee indil ko di dem di jaar buñ ne dañuy fubal comme yëfu ndaw man ci yëfu taalibe yi laay moom parce que yàlla dafa ma nappee bëgg ànd ak it ndongo daara moo nekkoon ci man loolu nag biñ jàngee ba def CM2 yàlla dogal ña nga entré en 6e ci lañ ñëw kaw la école bi ñuy wax CM taxi mi ñaan Sam ñu ngi ko def 6e secondaire. ba 3e. déedéet benn at lañ fa jàngat. yàlla dogal ñu ñëwaat fii Madaaw nekk fii Cambérène jël ci yëgale foofu ñu jot a jàng école bi ñuy wax CM Ogo Diop fa lañ def 4e 5e 4e 3e. yow sa déformation. waaw loolu damay wax dogalu yàlla la waaw xëy na soo ko waxee nit dana ne at sàggante am na ci waaye du sàggante ndax bëggul ñu jàng na nekku ñoon élève bu paresseux nekku ñoon xëy na bari ñoon xam-xam waaye nekku ñoon ñaaw parce que bëggoon nañ biñ nekkee bi ñu nekk xaal nag xawoon nañoo bañ ndax maa ngi rappelé wu maintenant dama daan jógee poste rek dem jàngi mbir la sabax ak bi ma yëfu ndaw duggee mu commencé daw jàng damay wëññi rek ñëw ne papa jàng waaw papa jàng boobu maa ngi def primaire defuma CM2 papa jàng ba gis rek sam papa mu ñëw rek papa jàng mu sol xaftaanam rek jaar école la dem ñu ne ko kii day daw sama bàyyi daw jàng la waaye boobu yëfu xale la waaye bi ma passé loolu nag bëggoon naa jàng bi ma ñëwee def 6e def 5e def 4e def 3e di jàngi retard sax daan ko am waxuma nag absent mais année boobu mu am benn anecdote boo xam ne bâchage la boo xam ne daanaka mën naa ne sama njàng danaa maturité amagu xam ne amut te nekkul kilifa yoo xam ne dañoo jàng nasaraan ñu mën cee encadré xëy na nekkoon na ci environnement boo xam ne li nga fi am dañu dugg rek parce que man maa ci nekk koo xam ne mën naa parce que sama mag sëriñu daara la alxuraan lay jàngale sama rak sëriñu daara la kon famille daaram waaw exception bi xëy na sama mag sax bëggoon na ko waaye daf teel a bàyyi nañ jàng exception man la ci waaye li ngay wax ni sabab njàng bi yàlla dogal yebbu année boobu dafa nekkoon année boo xam ne grève dafa bari bañ doon wax
naa année blanche je pense que c'était vers les années 96 97 waaw ñu fi ma wax exact mais daal xam naa ne côté 97 la 97 sax je pense année boobu dañ doon wax naa année blanche na am ñu toog jiw bi yàgg grève yu bari nga dem ba affaire da ngay découragé nga jël say kaay pousse ko ci rondal suma pap li ma leen jokkaloon fii nga xam ne bu ñu xëyee am télécentre bi am na bu ñu xëyee toog ci télécentre bi duñ jàngi gannaaw boo demee école ñun la jàngoo ñu ñëwaat ñu dem ba affaire toog boo fa 3 mois voire 4 mois jànguñ ñu toog yàlla dogal nag jàng na boobu am sama benn mag boo xam ne moo doon sama temps papa moom mag ci ñun moom nag yàlla dogal na mu jàng ba nekk université dafa première année bu waree def deuxième année nag yàlla natt ko feebar daw ko feebar tane feebar bu métti mu ngi jàng soit de ko idée mu ngi jàng soit bi feebar bi école tuddee yàlla dogal mu jugee dara dem poste pré seeti ko fekk mu ngi tawaat ko taw bu métti seeti ko mu toog bu guddi ñu ne kaay bu ngeen ma doxantu ñu doxantu ba yegg ba wàññeeku ñu dem toog ci école damay soññ di waxtaan ak man am bu war a yàgg après biñ ñibbisee bu ma ko seetsee ñibbisi ma toog 15 jours rek yàlla dogal mu wàcc liggéey affaire bi tuumante ma nag xamatuma jàng bëggatuma jàng ci loolu daal la déparé defuma mujjuma def examen dematuma école ba mun na sama jàng yàlla dogal mu yàqu. waaw tamit jéemoo tante année kii bon ma bàyyi rek bàyyi parce que bàyyi bi dafa nit man problème parce que tamit sama papa jox naa ko cër mag la laa jox naa ko res boo xam ne léegi li ma sama problème mooy nan laa koy waxee bàyyi naa jàng ma koy natt rek di ko xalaat ba gis jot rek jot naa ne màggal Tuubaa la ko waxee année boobu wala examen la xare bay wax ko waaw yaa bëggoon waaw bu ñu bëggoon mais seetal ñu ma dem defi ko. mais bi nga bàyyi lan nga def après. bi ma bàyyi métier laa bëggoon a jàngi. ban métier. ay ma nekkoon ci sama xol bu ma ko bëgg ba léegi nag yaa dogal na jàng nga. bu bëggee jàngi fekk boobu sama mag ki ma topp ci moom danaa sama mag bi defee ki ma topp ci moom dem na jàng moom ñu laa la def boobu parce que moom dafa toog ba nekk mag caayantuwaat nga day dem jàngi. bu dem daara ji ba fi ñu toll nii loolu ko may li tax mu toog di jàng day fale ñu tari alquran mu bëgg def tailleur bu sama yaay ne ko damaa bëgg parce que boo dama fekkante ay tailleur mu ne ma an nga bëgg a def man de métier laa bëgg jàng mu waaye yow doxal bu ci liggéey mën a war sa bàyyi ëpp naan métier lay jàng doxal seet loo defi loolu moom dugg ci commerce si mooy nekk ci commerce ba léegi ni ci lay yëngu jamono bi xañ na jaar naa ci passage jaay commerce bi waaye jamono ji bala wàllu kenkay ni daal ci lay yëngu waaw. fii ci Ndakaaru. fii ci Ndakaaru. waaw. mais bi nga nekk ndaw également nga tàkk sa grand frère boobu. à part ça am na ay événements presse yu remarqué da nga nekkee xale. waaw bu ñu nekkee xale peut-être xañ na comme li nga wax noonu rek ñu ci gën a marqué moom suñ événement tragique bokk na suñu jàng mag mooy parce que tamit dafa nekkoon suñu mag suñu papa dafa nekk mag. yàlla dogal li jiitu ci njaboot gi yëpp dañoo teel a joxe ginnaaw parce que koo xam ne buñ la waxee ne war na mën a am doom joo xam ne moment bi waroon na fekk mu dépasse 60 ans ma ne léegi kii taaw man maa di toog kon nga xam ne loolu waaye ñun bokk na ci li nga xam ne jaar-jaar yoo xam ne la daal ñu ngi fàttali ko ci yoo xam ne ñun ñëpp woon na ci ñun waaw loolu wax dëgg yàlla buñ ko fàttali ko wax dañu xam ne xan ñi fi nag dafa am destin nag loolu mooy sababu yàlla jaare loolu ci yoon waaye gannaaw ay jullit lañ la nit ki moom daf ñuy dal waaye nag dañ koy muñ waaye nag di nga dem ba moment boo xam sax da ngay jéggi di waaye dañ koy def sant yàlla parce que ki koy jëli jëm moom moo tax. après noonu nga bëggoon nekk tailleur ba mujjul nekk nga nekk say jënt ba nekk commerçant. macha allah daanaka yaay boobu mu doon def kan nga ba daan jàppale paa bi aussi. daanaka doon moom mag. yaay daan dimbali ci kër ga. wax dëgg yàlla benn rakk bu jigéen laa amoon mu toppoon ci man moo tax dama teel a daanaka nag liggéey yu bari yu jigéen di def sax war a defal yaayam sax ku ci teel dem ci teen di wëgg di ko rootal
jàppale ko ci fóot nekk ci parce que dama ko jege woon suma yaay te yàlla dogal na teel naa taawlu waaye yàlla dogal mu dund mën naa ne juróom benn doomam mi njëkk yëpp yàlla dafa dogal léegi nag su ma dem taan fenn su soxlaa dem ci teen ba amu ci woon complexe comme que day rootal yaayam wala day fóotal yaayam yooyu amu ci woon problème. waaw boobu yàlla moom xëy na nag yàlla moom a dimbali woon rek waaye amu ci woon problème ñuy góorgóorlu rek nekk ay ndaw ñu taaba ñi si góorgóorlu parce que lépp tamit ci suñu yar moom lañu yàlla boole ndax suñu waajur tamit moment bi nekkee foofu nekk toog koo xam ne ku toog benn place lan c'est ça parce que man la ko teel a génn ba yàlla dogaloon na nekk benn léppoon rek suñu yaay lañ doon nekkal. Foofu. waaw am na solo nga nekk tam ndaw bokkoon di jàng ba doon fréquenté ay ndongo daanaka mën naa ne loolu sax dafa topp ba tey ndax da ngay gis ci réseau yi ngay waxtaan macha allah alors nga dem ba nekk mag lan moo la dugal ci nekk ci spiritualité bi. waaw nekk ndaw xëy na juddoo ci famille taalibe parce que tamit ñun famille bi ñu bokk leneen nga ciy doon ñu koy laajte waaye wàllu taalibe mën naa ne ci deret li toog parce que suñu ancêtre suñu maam yëpp loolu lay xam jàng alxuraan jàngale ko dégg maam wàllu taalibe rek lañ xam loolu bi ñuy ndaw ñu mën a doon ñu fi ndaw xañ na ndaw lu ne dina jaar passage la parce que ndaw su tollee lépp lu ndaw di def ci jamono su ci tollee rek da ko war a def waaye nag yàlla na ndaje koo xam ne dina ko woon fi ndaw war a jaar ba fakkas salu ndaw bi ci jaar loolu dafay am solo parce que ndaw it ndaw rek nga tudd li nga xam ne da nga ko war a def soo ko tuddee da ngay dem ba wees ko bëgg koo def jaarul nañ nag ñu ànd ak suñuy morom ñuy defandoo ñu koy defandoo waaye mosuñ cee dérapé nag wala ñu ëppal ci mosuñ cee dérapé wala ñu ëppal ci yàlla dafa dogal nag wàllu taalibe dañ ko mos a bëgg loolu mooy sababu sax biñ gënee nekk xale nga xam ne Dakar lañ juddoo nekk ay ndaw loolu li ngay wax ci wàllu spiritualité xëy na ñu bëgg ba waaye lu yàlla dogal ci ñun la li ñuy nekk ndaw dañu nekk ndaw juddoo ci kër goo xam ne suma maam muy sama turandoo chauffeur camion la woon bu maa béy jotaan day gaare camion bi ñëppay dem maanaam nit ñi uf yóbbu Tuuba gën a xam wàllu taal donte boo demee xamoo ci dara da ngay bëgg bu màgg di jar ñu si loolu à bas âge lañ ko commencé maa ngi ciy fàttali ko sax benn anecdote bi muy gën a nekk xale xam naa ne loolu xëy na li muy màggal moo tax ñu ko fàttali ko ba waaye bu xale laa ndax jox naa ne dugguma école ñu war a dem an bum sama yaay de bu ma ni waru nee nañ du ma dem camion bi taxaw nit ñi di yéeg may jooy ndax ma ne ma léegi da ngay dem ñu sang la boo sangoo pare léegi bu ñu ba may sang danaa ñu pare oto bi avance ba daaw génn yàgg nañ ko loolu waaye suñu maam daan yàlla yokk ay leeram yàlla xare ko àjjana mu nekk kilifa boo xam ne ci mag ñi njëkk sañ ci unité deux bi boppam nekkoon fa yaatu lool nekkoon chauffeur camion bu jotee day gaare oto ñu yóbbu nit ñi dem màggali xale bu xam loolu kon xam na parce que ci taalibe la judd mais biñ nekkee ndaw nag suñu waajur nekk Ndakaaru ba jógee fi dem poste CREI dañ fa def 1 an 2 ans bu vacances jotee suñu papa yebal ma dëkku cosaanam ma def fa vacances dëkku cosaanam mu ngi à 5 kilomètres de Daaw dëkk bu ñuy wax Kër Mamadou Seck mooy cosaanam mu yebal ma fa ma dem fa def vacances ci benn doomu magam boobu ay madame ngi fa mais doomu magam boobu ci moom laa daan nekk su ma fa vacances di def ci tool yi di jàng alxuraan ak moomu nag gannaaw man tàmm naa dem Touba ñëw naa ci dëkk boo xam ne maa ngi fi doog a ñëw xaw ma ko xam naa màggal donte sax waaye xam naa màggalu Touba boobu maa ngi am ay 10 ans côté woowu nga xam ne na xam naa Touba màggal jot boobu ñoom bu ñuy dem màggal ay 40 moo leen ñëw màggal jot suma mag boobu ne ma fan ngay dem ndax da ngay dem Touba wala da ngay dem Daaru fooy màggalee dégg naa Daaru lu ëpp ci ndaw ñi Touba la ñuy dem nga xaw ma Daaru ma def man Daaru laa jëm xaw ma ma koy fooy sax Daaru laa jëm mu ne ma Daaru lay dem ma ne waa mu ne kon baax na ñoom ñu dem bi ñuy dem nag niñ teen Touba mel war na bàyyi ginnaaw nga fàq ko day métti ci yow waaye ma toog ak moom laa njëkk a dem Daaru muy je pense bu 89 muy 90 yooyu la ak ma dem Daaru bi ma demee Daaru
li ñu njëkk a impressionné te ba tey mu gën a neex ci woote bi mooy dama ko xamutoon maanaam mbooloo mu def kuréel jiital kilifa yëkkati kalimatu laa ilaaha illallaah di sikar donte xale laa waaye loolu dafa def ci man ba tey dem daaw village dëkk bi rëy ci jamono booba nga xam ne baa yi nga xam ne may nekk ci bâche bi li ñuy wax daat nga xam ne mooy pénc mi bant yi ciy nekk moom la ñu indi teg bind fii jël benn bant def ko muy baayi tànc de. est-ce que. ñu nekk xale nekk ci dëkk bi daw di gis Baay Faal yi doomu ak melo Baay Faal boobu daara jàng fa Cheikh Moussa ngi ci laa njëkk a gisee Cheikh Moussa dégg ñu naan sëñ bi xaw ma xale lañ ñu gis mbooloo yi di dugg ci kër gi di siyaare da ngay taxaw gis mbooloo nga yëkkamte ko di séentu kan la ñu siyaare kan la. góor gi Cheikh Moussa Cissé ñu nekk rek xale nag xamuñ dara waaye yàlla naan tamit ci loolu di séentu am moom ci laa njëkk a yëngu seen Cheikh Moussa mu toog fere gulaay jublu penk solo yëre bu weex neex bopp neen image boobu mu jóg ci man ba tey day mel ni bu may waxtaan day mel ni image boobu bu gisoon ci at yooyu ba tey dafa nekk ba keroog bu may jël xam-xam bi image boobu fa des ci man moo tax bi ma jëlee xam-xam ba am ñetti fan dama toog benn bisam mel dañ ba tege image bi si sama kanam sa borom ma ñu jiwaat mu gis Cheikh Moussa ak moom màggal bi jeex na ñibbi parce que ni ngay gis Baay Faal ci déwén sa ma demaan vacances mu mel ni yàlla dafa ma natt mu màggal jiwaat daaw te beneen tànk ba ma demaan vacances yàlla natt ma màggal jiwaat daaw waaw moom nag lañ continuer ndax danaa boo dëkk te benn famille la bu ci ne suñ papa yi ku waxul Cheikh Moussa Baye rek ne ko nijaay mun na bokk ak ñoom waaye mu woote loo xam ne nag xamuñ ko ñu nekk koo xam ne li ngay wax li ñu xëñ ci dugal ci spiritualité yoonu murid ci lañ juddoo ci lañ màggee te yoonu murid yoon tasawuf la fu mu mës a nekk la ci àdduna dégg fa daara dañ koy sànq ci bopp loolu fu loolu yàlla dogal na waaye nag mosuñu am sëriñ moom te Cheikh Moussa ko amee ndax dafa am lu mos a wàcc ci ñun ñu gëm ko mooy ànd boo gis rek am na lu tax xamuñ ne lu def xel xëy na bu xam sax waaye ndimbalu yàlla rek yàlla teel def loolu suñu xel bokk nañ ci daayira yoo xam ne dañ daan teel kanam sëñ Saliou Touré bokk nañ ci daayira yoo xam ne teew nañ ci kanam sëñ Moussa Saliou bokk nañ ci daayira yoo xam ne benn doom sëñ Moussa ñu daan fréquenté fii kër Pikine daan duggee Cambérène di fa dem màggal Touba ñu daan def këram donc nag lii tax suñu maam dafa am kër Touba sëñ Fall moo ko joxoon koo xam ne sëñ Fall la àndaloo suñuy waajur bu leen xam daan teel kanam sëñ Fall mi ñu am kër goo xam ne Touba da ko faa bàyyi ne ko kenn miras na nekk këru njaboot gi bu màggal jotee ci la ñuy daal loolu nag moo tax nga xam ne yoon murid nag yoonu spiritualité la mais bokk kuréel yi ñu bokk ci daayira yi di kañ ci yoonu mbaax ñu gëstu xam-xam di kañ ci yoonu ñu tey teewlu te yàgg ca soo yi ak taalibe Cheikh Moussa yi ndax dana raw benn famille mais damay taxaw foofu sëñ bi parce que dama koy dégg lu bari dañ naan murid bi fii yàlla yi fii. waaw dañ leen a xaajale fi ñu mel. waaw dañ ñoo xaajale. ci wàllu lool. waaw murid dafa am yàlla am wala benn. waaye ci tuuma am na ndax murid damay wax murid sax tuddee seen bopp murid Sëñ Tuubaa ko woote rek di ko dikkalee nekk na fekk ay waajuram ni la caxaana ko waaye keroog bi ñu ko wootee dafa ne képp ku ma dem ci yàlla di ko doon joxoon baaraamu tuuma ñu naan ñenn ñooy murid yi waxoon commencé ci tànk waaye dañ ko doon ber bu ñu ko doon ber nag muy garaat di garaat ba tey jii murid ñi am yëpp waaye te ñëpp nag dañ doon jigéen mu séeri juru murid wala mbirum làmb wala naxanal yenu ka kon nag neexoon na jamono boobu dina tere gone yi naan ne bu leen dem jaare ndax ku fa di bëgg génn lu taxoon ñu koy tere Sëñ Tuubaa xam-xam bi mu woote woon moo tax léegi ñu wax différence boobu loolu ñu ne sababu yàlla yi ci kan lañ feeñee ci Cheikh Moussa ku ñu génnee ci Maam Mor Xoroja ku sëriñam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom la dajeel jox ko boppam jaayanteeg moom Sëñ Tuubaa defar ko wàccee ko jox ko kaamil alxuraan ne ko dellu fa ma jógewoon toog dinaa la boole ak yu la liggéey bu dem toog fa ak xam-xam bi mu yor ba keroog li ko Sëñ Tuubaa wax am ay doomam juddu ay taalibeem ànd ak moom kon ku naan nit ak yàlla ñaata fan la xam nga Baay Faal ñu ci jublu ndax dañu ñu gën a ji yëngu yi garaat la di waaye ku liggéey ci yoon rek am garaat yàlla moom njëlbéen te ñu ci doon jubluñ ko wax parce que lañ ci jublu waxuñ ko pour tàgguñu de waaye dañuy dem ba tur bi ñu neex ndax mécanicien tugul mécanicien waaye métier maa tax menuisier tugul menuisier waaye métier maa tax
professeur tudd professeur waaye la muy jàngale moo doon ñu naan ko professeur kon yàlla tamit sax yàlla guddi ak bëccëg di koy waxtaanee di tudd yàlla di ko sant jamono bu ne moo tax ñu naan leen yàlla yam te li ñu wax ci anecdote tur bi suñu feeñoo lu neef la ndax nee nañ taarix li ñu nettali mooy jéem moo tax fekkoon bu njëkk ba fi la fekk Cheikh Moussa mu dañoo njaboot gi yóbbu leen ci liggéeyu Serigne Touba bañ demee góor yàlla yi ak xaal bi mu am ak tàngaay bi ak sikar si ñuy wax ak kuréel gi soxtaan ak yow yàlla te mu faral di ñeente ñu bañ dem nañ ci tool yi képp ku xamul fi ñu nekk nag bu ñëwee di leen laaj ñu naan yàlla ñu doon a joxoon leen fañ nekk loolu kon mooy sababu tuur bi ñëw waaye tuur bi nag nekk sababu si ñëw ci kanam Cheikh Moussa du ñu dégg ko de waaye ginnaaw la tuur yi jógee yàlla yi mën la ah biñ fi nekkee ba dem vers les années 2000 jëm kaw ci la tuuru yàlla nag commencé jóg yàlla yi di ko doon wax nag kaste na ci jublu parce que dañ lay dara ba tey jii am na ñu koy wax sax kaste lañ ciy jublu waaye damay wax mooy tuur yi nga xam ne ku bañ a tudd yàlla yi boo ñu tuddee tudd yàlla dafa yàlla moom tudd ko ci ak tudd ci boobu benn loolu mooy tuddi baatu yàlla yi waaye baatu grade la li ko sabab nag mooy suñu liggéey yàlla rek la boo ñu fekkee suñu kurus yàlla laa ilaaha illallaah la ñu tudd kon ku ñu joxoon yàlla boo ñu fekkee buñ paree bu ñuy waxtaan laa ilaaha illallaah la ñuy waxtaanee kon sant gaa ngi noonu loolu mooy tudd yàlla ak sant yàlla loolu Sëñ Tuubaa ko in tëf ko mubtadi am fa nafi aw laa maa te sin yaa uqay bi ko bi laa ilaaha illallaah wala mu taa mustasil bi Allah sooy tàmbalee na nga sax ci laa ilaaha illallaah muy tudd ji waaye soo paree na nga soo yoogee na nga yem ci Allah mooy sant di te mbir boo ko xamee ba koy sant foofu ñu mën koo leeral moo tax jamono li ñu wutale ñoom ñu ne ñii ñooy murid yi murid mooy ki nam waaye ñun nag lu nam da caa war a yegg moo tax coow li ko tax a bari ñuy coowam ñun ne ñun duñu ay murid wax nañ dëgg ndax fi doon nam yegg nañ fa ay buraat lañ moo tax maqaama yàlla bu wàcc ndax nit su fekkee da ngeen a bokk jëm ci barab ñu jaar ci ab yoon ki ne ci yoon lu muy gis ay jaam ak rab rek waaye ku yegg ci dëkk ba nag bu nekk ci hôtel yi lu muy gis ñaari maqaama yu bokk la moo tax maqaama yàlla ñu koy wax asal la ci jublu waaye mooy daraja bi gën a kawe ndax di woote yàlla bañ da koy adressé yeneen adresse yaa ngi fi waaye adresse yu yàlla lañ di jox ñu nangu ko bu wér na waaye tekkiwul ne Cheikh Moussa dafa génn ci njaboot Serigne Touba déedéet taalibe Serigne Touba la Serigne Touba ma ci doy liggéey mbay moom ci doy waaye jaam yoonu laa ilaaha illallaah. xam na solo dinaa ñëwaat foofu ku la tarbiya sëñ bi. man Seydina Alioune Cissé moo la tarbiya. xam nga yàlla loolu mooy xalifa Cheikh Moussa fi mu toll nii sama baay la wax dëgg yàlla woo jublu ci man moo tax bu ñu ñëwee toog ne yow sama doom nga moo ma tarbiya lépp daal moo ko defam mu nekk koo xam ne nag kilifa bu mag ñu doom la waxuma sax doomu Cheikh Moussa la rek waaye ci teg dundam waaye noonu la mën a nan ndax li war a di wax naan doomi bëri jàngin bëri yàgg dañ la mos a ñam ba mu waree jàng bëri jàng na ko ndax moom it waajuram bi tedd ba moo ko tarbiya def ci moom xam-xam jox ko ci ndigal yi nag yàlla dogal ñuy dox yi nag ba xëy ko ah suñ benn mag awoon nañu dëgg bopp nag balaa ñoo tarbiya ndax taxul ñoo teel tarbiya lool ñu yëpp nag waaye ko yaram ko rek waaye nekkoon nañ fi seen biir nag di dem daayira bu mu ko pour soo bi da nga xam ne du ñu waxtaanee góor yàlla ba bëgg sax dama naan ni bari na ci góor yàlla yoo xam dañ daan joxoon naan yow da ngay nëbbatu waaye tarbiya la waaw parce que ci biir ci biir environnement bu bàyyi daal bu ñu fii nekk depuis 1994 ci seen biir laa nekk di dem daayira am na daayira yu ko amoon fële ci Tuuba boobu sang mbay jaay ñi boobu ci kër gi amoon daayira boo xam ne gars yi fële daan defar fa guddi àjjuma bu nekk daayira dimanche bu ñu daan am itam bu amee jot dem nekk loo xam ne environnement boobu ci laa nekk waaye dama xëy rek gis dem suñu kër sama bi mu demee màkk am na benn course mu billaale woo ñu teg ko fa ay man daal maay dox ba mu yàgg benn bis rek ma jël course ñëw toog ba mu yàgg moo sama mag benn bis rek man damaa bëgg mu yóbbu mu sonn bi sëñ Aliou Cissé de passage maa koy gërëm waaw boo ko bàyyi suñu papa yee ma nga rakkale waaye xam-xam bii suñ demee ba jot ci tey bañ ci yaakaar di ñu invité ci ñu ji am ay kàddu yu ñuy sànni lépp ci moom la ko yàlla jaar ndax moom moo ñu jaaf ci loxo ñu ci sang nit damay wax li mu bëgg a jaayante sax suñ diggante ak sang bi
ak ñu ngi ko jox seen loxo nañu siyaare ko sant wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal moom Seydi Habib Cissé ku sonn ci suñu tarbiya la waaw bi doo xawoon bëgg bopp nag ñun ñu daan gunge ba ñu bëgg ñu nelaw it nag waaw loolu bokkul ak suñu feebar waaw bëgg nelaw lool mais dafa mel ni ko doon tarbiya bu baax bi ñu joxee course ba mu commencé liggéey baat bi ñu bokkoon ba ñu kër bu dëkk maam moom bu tëgg ko ci dañ ko daan foog a mel sax te fekk yow boobu waaye bi ñu paree lañ xam ne xëy na sax la ñu doon def daan naa war a fekk liggéey yi kii ñu ci ñu toog dem géej di sikar ba 3 heures du matin ñu yëg ci kaw toog di sikar ba na sëngëm ci basaab ñu nelaw ba fajar jot waaye da ngay dem ba arrêté wu ci ba nga xam ne dootu la ko wax da ngay xam ne ni mooy war tiif mais amatu woon ay xar-xat. yak safari. ñun yàlla dogal na amati ay xar-xat parce que baat bi bu ñu koy jël fekk na sax wàllu jigéen gaañ na waaye ku baax nag ku bëggoon diina boo dem la bëggoon yàlla dogal na ko moom dafa bëggoon diina bëgg taalibe donte nag moom juddu ci famille murid sax mais dafa bëggoon murid nag bëgg Sëñ Tuubaa bi ñu koy jël nag moom yàlla dogal na génn na àdduna léegi nag li tax awma ci ay xat-xat parce que famille bu ma bokk jël ko nee naa la ku ci waxal Cheikh Moussa Baye rek la ko liggéey kon mun na am na ci mag ñi ci bari nag xamal li mu woote waaye ñun duñu ko nag parce que xam nañ Cheikh Moussa démb man bari na taal yoo xam ne ci Cheikh Moussa sama papa moom koy waxtaanal ba ci génn àdduna Mamour Khoroja sax sama papa moom koy waxtaanal kon dina am loo xam ne comportement bi nga xam ne kii Sëñ Tuubaa moo ko defar waajuram Sëñ Tuubaa moo ko def te mos a toog ci ay caaxaan parce que sama papa nettal na ma ci benn anecdote dañu toog di waxtaan mu ne mu jógee woon Dakar fii dem Saalum am benn xaritu médecin bu nekkoon Sokone mu ànd ak moom dem siyaare ci Cheikh Moussa bi mu yeggee fekk Cheikh Moussa ngi toog di ataaya mu ñëw nuyu ko médecin bi àndoon nuyu ko mu toog mu ne sam papa Cheikh Moussa ne sama jarbaat mu ne ko waaw mu ne ko waaye mbaa bokkoo ci ñu may wéet mu ne ko nijaay man kay du ma la wéet ndax fii nga nekk di gor ay tool di sanc ay dëkk di liggéeyal Serigne Touba di bind ay teen man kay du ma la wéet mu ne Cheikh Moussa li ataaya Cheikh Moussa ne ko ataaya gii may ataaya de am na ñoo xam ne su ma leen ko joxee duñ naan mu ne ko man de boo ma joxee ma naan mu ne waaye li may joxe nekkul ci taas bii de léegi nag dama ko ci daal ma ne papa ndax naanoon nga ci ataaya ji moo tax yi naa suul nga xëy ba mu yàgg ma def ataaya ji nga naanoon man waaye su fekkee naan te nii la jëm man la waaw loolu la yàlla dogal. macha allah. kàddu yi am na solo ñun sax jëloon nañ benn témoignage sa benn mbokk taalibe xam naa dañuy dem seetaan ko rek ñu dellu si plateau Gindeeku. Ils s'appellent Momodou, Anna ou Pascal, ils ont 3, 5 ou 8 ans et vivent dans des daras, orphelinats ou des villages oubliés. Pourtant, comme tous les enfants, ils méritent un environnement propre, de l'eau potable et un peu de confort. AG3D lance le programme Un enfant, une vie meilleure du 19 juillet au 30 août 2025. Assainir des toilettes, distribuer des moquettes, construire des puits dans les villages les plus reculés. Ce sont de petits gestes, mais pour eux, c'est immense. Et pour que cette caravane réussisse, nous avons besoin de vous. Faites un don, parrainez un puits, offrez un tapis. Chaque contribution compte. Contactez-nous au 77 534 24 61, 77 648 43 87 ou à degodidimbali@gmail.com. Un enfant, une vie meilleure, et si ça commençait avec vous. Monsieur le Joxaane di leen jox seen wàccuwaay bu baax di wax ne Baye Dame nag moom wax dëgg yàlla sama mbokku taalibe la nit ku baax la sama xamanteeg moom nag mu ngi jaare ci jëmm ji ñuy wax Cheikh Habib Cissé bu magam nekk nag ñun ca Sandaga Cheikh Habib moom moo ko andi woon Sandaga yoo xamante woon nag Cheikh Habib muy suñu jëwriñ ba daam ñëw fay rakkam yoo xamante waaye suñu xamante dara la lu ko lu dul péeb yàlla bi rek pas-pas daal moo ñu boole ci kër Cheikh Moussa mu itam mbokku taalibe boo xam ne ku am passeef la di suñu xarit wax dëgg yàlla ñu xam ci moom lu bari waaye xam naa dañ koy tënk rek li ñu ci gën a marqué nag mooy dëggu gi ak dëggal gi waaye daa moom nit ku dëggu la nit ku dëggal la lépp lu mu ne rawatina péeb yàlla bi te
te fépp foo xam ne nii seen nga ko fu muy dox rek lu tàllal woote yàlla bi ci darajaay Cheikh Moussa ci loolu lay dox ku bëgg sëriñam la itam te loolu li may wax ne bëgg sa sëriñ mooy firnde rek bëgg nga bëgg yàlla waaw saa su nekk daal woote bi lu coow li bari lu koy leeral ci lay dox te it nit la koo xam ne itam ku am ay qualité la ba kenn du yàpp sëriñam jaare la ko ci moom nit ku dëggu la nit ku nangoo liggéey la nit ku set la ci biir ak ci biti te li nga xam ne itam mooy taaral xam-xam mooy tax xam-xam am leer gis naa ko ci moom te la ñuy roy ci moom la muy ku sàmm la ndaxte léeg-léeg sax ku mel ni man bari xam-xam naam waaye pour leer na ci ba mën a leeral nit lu tàbbi ci boppam yombul te loolu yàlla defal na ko te loolu li ko may mooy sàmm Baye Dame daraay mboosóor nekkul ci moom te woote bi mu tàkkee Sandaga metti woon na digat yi bëri na ñu nekk fa ak moom ànd di liggéey mais fépp fuñ am jihaat ñooy ànd waaye jihaat bi gën a kamaal te ma gis ko ci moom mooy képp ku mu nekkal ci bërëb fa muy liggéeyee di Sandaga mu nekkoon fa di yëngatoo ñun ña mu nekkalan ñu bañoon xam-xam bi lañ saa yaratan waaye nekk naa ñoom nekk bu rafet ba weg guñ ko weg tax na fépp fuñ leen invité ci xam-xam bi ñu wuyu waaw li ma gën a marqué ci moom ci luñ dund bari na waaye dafa am loo xam ne moom lu ma jégale sama digganteeg moom muy fii ma dëkk di essence talim mag dañ fi amoon benn daayira mardi di ko daayira fii mu tàngan lool ba wax nañ fi lu ne ci njëlbeen ga ndax boobu yëg nañ bëgg nañ gindeeku nañ mais nag xam-xam bi demewutoon nii te boobu wax ji tàngoon na mu di fi daayira sak mardi ba coow am fi ñu xeex fi ñaari yoon ba ñett xeex bu mujj bi ko ñetteel nag waa koñ bi defe ne duñu daayira fekk ñun xam nañ ne dañuy daayira léegi bi ñu ko yëglee nag ci gox yu bari ci kër Cheikh Moussa ak saa benn mbokk taale bu dëkk ci kër gi ñu jàkkaar lool dem jël ay rajoy papaam nga xam ne papaam magam murit la woon muy daayira mu jël rajo bi takk ko keroog daam bokk na ci ñu fi njëkk moo benn mbokk taale be Mor Njaay ak ñenn ci daayira Moxlasin nga xam ne kon li ma la wax ne képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi lépp loo xam ne ak jihaat la soo ko ci woo moo fay jiitu te moo fay mujj loolu rek lay seede te keroog bi ma geesoo moom laa njëkk a gis daanaka daara Masaalikul Jinaan sax moo leen fi jiitu nga xam ne kooku kon bëgg na ak saa liggéey bi jëm kaw te bëgg na mbokku taalibeem ba lépp lu mu ne ca daayira boobu keroog yàlla defal nañu tawfeex ba mujjewul sa àgg ndax mbokku taalibe bi takkoon rajo yi dañoo dem ruuxale koog magam bikk di tekki rajo yi di tàggoowu ko mu dóor ko buñ bi wadd coow li am mais moom daam bokk na ci ñi doon calmer nit ñi pour ñu dal kon nga xam ne kooku ku ma jigéen la te lépp loo xam ne nii ak saa am naa ko rek taxaw na ci sama wet waaw sama xarit la li ma xam ci moom bëri na donte ni lay émission la du mën a gudd lépp it du mën a ñëw waaye daal nit ku baax la ku dëggu la ku jub la ku bëgg yàlla la ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiq ak tayseer ak xaas ak saxaadatu daare ni barke Cheikh Moussa macha allah gannaaw ba ñu seetaanee témoignage bu am solo bi muy kàddu rafet yu ñu maaj suñu invité bi sëñ Dame noo gisee témoignage sa mbokk taalibe bi. waaw alhamdulilah. ñu dem moom macha allah. xam naa mu naqaree kii waaye Cheikh Ibra dafa nekk sama wóolare nekk suma magu daara nekk suma magit nag waaye nekk suma mbokku taalibe ñu jaxasoo ci yu bari nag ci biir boo xam ne muy bëgg rek ay am ba waaye li muy wax xam ne ñun lu ko jëbal waaye ci moom la nekk li muy wax du ci ñun la nekk waaye ci moom la nekk waaye li muy wax du ci ñun la nekk waaye ci moom la nekk mu nekk koo xam ne bëgg gi muy wax bëgg yàlla bëgg xam-xam bi nangoo jiyaat nga xam ne woote bi da koy yàqal seen liggéey am ci benn complexe ku jox taan yàlla jox ko di jox ko bëccëg te anecdote boobu waxtaan ba ma dëggoon la ci Pikine ah ñu amoon fa daayira boo xam ne surtout jamono boobu nga xam ne woote bi gën naa tàng lool yàlla yi gën a néew nga am koo tudd ñu cours sax sa ngay xool cours ba xam ñetti seen raw na de ñu indi doon fa ay natt ak ay firnde yu métti ci fa ñu nekkoon ak gars yi di leen fa sànni xeer ak bis boobu nag keroog bi may dem dafa am sama benn xarit muy Tuubaa ñu koy wax Mor Ndiaye day jàngale ma ne ko Mor Ndiaye tey jiyaat moo am nañ dem Pikine
ñu yor oto dem Pikine waaye gis nga ni ko waxee noonu la yàlla dogalee daayira benn mbokk taal bi mu dëkkaloon boo xam ne moom ñu ko jiyaatoon mu suuf papaam yoon ari rajo mu génnee ko takk ko bi mu ko takkee nag njëriñ jaar ci ginnaaw ruukale ko magam mag gi ñëw di forcé tekki rajo bi te tàggu ko bari yàlla dogal mu dóor ko buñ bi waxet fa la daayira bi yem gaa yi bëgg a jàppante ñu calme ba yëpp sedd ñun ñun ñu ñëwee moom moo tax suma xarit nag moom loolu muy wax di ko jooju ci moom la nekk waaye su fekkee ci lañ nekk yàlla nañ ci yàlla saxal su fekkee nekk buñ tamit li mu wax mooy melokaan bi xam moom la góor yàlla war a yor ndax xam-xam bii tamit dëgg la dëgg rek la war a jural nii njub tamit ci yoon rek la war a jural nii yar ak i teggin la war a defal yéen loolu ñoo taxoon moom leen manqué doon moom lañ yëgoon ne amuñ ko bañ tax wuti sëriñ kon su fekkee dañ koo am suñu nekk rek ni nga ko waxee Cheikh Moussa bari na ñoo xam ne ñu ngi koy wax ci ay tuuma ci ay nettali la bari na ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a yow nag koo yemwut waaye taalibe bu sàggan nag mooy tax ñu jaar ci yow loolu mu ñu bàyyi xel la fu mën a nekk boobu nekk escalier boo xam ne nit day jaar ci nit di accéder ci Cheikh Moussa suñu yëfi bopp rek suñu yëfi bopp la waaye gannaaw bi xamee ne Cheikh Moussa nag mooy ki ñu ray doon nañu dañu xam ne fi ñu toogee ci nekkul ñun ndax dañu nekk ci barab dañ suñu tuur sax day dem ba day réer am na ñoo xam ne suñuy wax jaame rek lañ ñuy wax kon ki tax ñu ngi wax loolu benn tâche wala benn kàddu bu ñaaw waru ñoo may nit mu am fitu jaaree ko rek ngir accéder te fekk doomu dëkk moo tax fu la jógee moom yàlla jox nañu ko ba fu mu nekk ak saab fu mu nekk man woote bii bu la nekkee da nga wéy di xam-xam bi gën gu wéy di moom ku ko amee ci sa seen waaye nag amaa tuuma ci loo xam ne ci bakkan nga ko teg wala yareel goo xam ne ci suñu bakkan dañ fay teg di ko feeñal Cheikh Moussa ba nga yàpp loolu mu ngi yàlla suturaal ñu suñu mbaax la waaye yàlla suturaal na ci nag kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yow parce que tamit ci daara nañ nekkoon ñu tàbbiyaan fa am li ñuy def ci ñun ak li ñuy dindi ci ñun am kàddu loolu moo ko tax a def waxtu loolu jaxasoo kilifa li nga manqué loo ko war a defal tàbbiyo nag bokk nag si karloo rek ñu jox ma kurus rek bàyyi la xamul ndax toppoon na ku daan kay ko digle nga xamul ndax nit ku yaroon nga xamul makaama bu la ci yow moo wax bu fekkee danaa fekk nga nekk koo xam ne danaa dese ni soo ñëwee noonu yow dañ war a jox Cheikh Moussa si yow day jaar nag yàlla suñu digli boole ma may jiwu yoo xam ne de passage ma ciy jaar di ko nuyu muy suñu jëwriñ leneen xuma nga xam ne moom lañu sëñ bi goree loolu mu ngi noonu te moom lañu tarbiya bu la leen ñu xam biñ ñu ko biir ci moom moom la yàlla doolal kàddoom ak kàddu si ay ñu leen di ci yoon la ko yàlla jaaral kon ñooñu am fay moo tax loolu nag lu war a defaral la ndax it nag coow li bari na am na ci yoo xam ne dinañ ko tuumaal taal mais fa nekk mën naa rayu doon dëgg waaye am na ci yoo xam ne ñi koy tuumaal ñoo ko def dëgg la waaye damay wax Cheikh Moussa Touré ni ñu koy defee saa su ne ku mu xam doo koy rek ku tax ñu sa taal ko sàggan rek mooy tax ñu yokk kon benn taal boobu te sàgganee Cheikh Moussa wala nga sàgganee li mu la jox ba ñuy jaaree ci yow yu accès ci moom kon Cheikh bi doon passage en peu cher bu baax lii muy wax ci ay qualité jikko ci moom la nekk li mu wax xamante suñu xamante am moom ci suñu mag bi nga jaar mu si jabi bu nekkoon sàngara di jaay mais place am da ngay yaakaar ni xëy bu liggéey ndax yàlla xët-xët yi mu wax ne nga dund sàngara tamit bilaa nga ñëw si. waaw dafa sonnoon ngeen fa sonnoon. waaw daal connaissance. ndax ñàppoon nañ fa woote bi tàkk bee foofu nit ñi xamuñ ko lundi bi ba ci am nit ñoo xam ne dinañ dem ba yem si am na ñoo xam ne su fekkoon ñeneen mën nañu yegg ci xeex ak yow waaye ñàkk ñu fu la rek te xam nañ dëkk bi ñu dëkk droit te xam nañ li ñuy woote dëgg la li doon problème nag mooy liñ ne ay murid lañ tey wax ne sëñ bu la xamul yàlla moo tax sëy loolu bi ñoom sëñ Tuubaa ko wax sëñ bi tax ñu koy dox wax bi moom moo tàng ci nit ñi bañ ci am ne ñu ne di sëy am sëñ bi di sëy am na sëñ boo xam ne dañ ko amee bi mooy sëñ dina xam ne bi nga jàngee ba gën ci réer danaa ñëw ci moom jaanante moom ci tarixa li tarixa bi su fekkee defal na ko su ko keneen di wax da nga jàpp ne da koy wér waaye wéddi wuñ ko sëñ Tuubaa di ko wéddi wuñ ko yonent bi wéddi wuñ ko alxuraan ko wéddi wuñ ko mboolem gaay yàlla yi ko wéddi léegi nag kooku soo koy wax loolu du nekk ci moom day jàpp ne yow da ngay diina da ngay wéddi sëriñ da ngeen indi lu bees indi lu bees waaye Cheikh Moussa dafa ñëw di beesal sëñ Tuubaa indi lu bees waaye dafa ñëw di yeesal moo tax dafa ñëw ne da yeesal yoonu lislaam bi ci laa ko mën koy yeesal julli dafa soppeeku ndax toor dafa soppeeku ndax añ Màkka mooy dem tànk yu soppeeku kon sëñ Tuubaa su ñu demoo yeesal li naa ko lan la li naa ko nag ci toolu jaar la nekk loolu la ñu mën pour defal ko Cheikh Moussa bi mu ñëwee dafa ne yoonu ñu naa ko yeesal
yéen sax bopp mu ko jël xel nag ñoom ñu jàpp ne lu bees la indi coow li day bari waaye boo gisee jamono ak joxe ginnaaw ak xar-xar yi ñu jéemante ak soo ñàkkee fayda ñu def la ko nekkul na nga ñu violent waaye ñàkkul fu la nag. daa wax jàppante xeex. waaw non yàlla dogal na dëkku ci sax. yàlla dogal yaa na toog ci lu mel noonu yéen a ngi ci xeex ba dem ci yoon yàlla na toog na parce que tamit am nañ savoir vivre xam nañu te kenn ku ci nekk fi ñu war a yem ak yow waaye xam-xam bi nag ñàkkul ci ful la maanaam dëgg ci ñëw moom bu la neexee lu leen ko waxal amutoon rek parce que amutul ñu fay loolu parce que tamit nit xam-xam bi li ñu ko war a defee mooy da ko war a di yar ba doon am lu ñaaw nit da lu am du ko joxe maa ngi seetlu lu rappelé wu am na ci benn góor yàlla boo xam ne daal di Cheikh Moussa Touré ñu ko daan wax jiite mu daan jaay café Roquan Petersen jiite suma xarit ba su ma koy waan ci moom laay jaar dama ñu mu liggéey mu teg café gi jox ma naar ñu toog ñu waxtaan muy réer dafa noppi moom dama seet du wax gars yi xam nañ ko am na benn naa ne ma jaar naa jot ñu jaar fa biñ fa jaaree ndeke am na ñëw jaar ñëpp dafa toog woon biñ fa jaaree ma jaar général bi ndeke am nañu mbaar biñ ñëwee ma toog ma waxtaan ak jiite am ci ku ñëw xam naa mer na saaga may waxtaan ci yàlla ba mu yàgg mu ne ma yow da ngay buur maa ngi jéem ci kàddu gi waaye waxtaan la ngir leeral ma ne ko duuli ci yàlla jógee man yàlla laa wax. est-ce que. wax nañ loolu dëgg foofu jë. ma ne ko lii nag ma ne ko lii nag dama daan taxaw xeex bi may ndaw. waaye ma ne ko doo taxaw parce que dañoo dugal laboratoire dafa ma lavage de cerveau li ngay wax saa noo ko jaatee ma ne ko waa ci yow waaye dafa am cër boo xam ne dafa nekk ci nit dañ koo tànn suturaal bañ jàppale waruñ koo tudd ci weer ma ne ko waaye cër bi moom warul noonu la tudd te benn fi nag parce que yàlla bi te yàlla rëbbul ba biñ la boo wax ne waxu ci yow waaye ñaar gi bàkkee bàkkee yow bu mu tax ngay rëbb ba danaa baax ci am ku baax ma ne ko loolu la comme tax di sax waaye dama lay dimbali yow saaga rek ci yow la soo ko tudd soo deewul du ma la ci waaye man tudd yàlla laa dégg ma ne boo tuddee loxo bi du ma xeex ma tudd bopp bi du ma xeex ma tudd tànk bi du ma xeex waaye mu tudd cër bi rek ñàkk xam naa xàmmee naa nag ma ne ko yow dafa am ku lay yabaat ku ma yow yow àll bay iblis la nekk man dimbali mu doon ci ginnaaw la defaa kon su fekkee ne waati ànd bi ñoo xeex ak yow wala yaa ngi tane parce que dañ ne mbaam su doon yokkee nga yokk ko yéen déedéet moo tax parce que mbaam yokk rek la mën am na fi gëm yaa boo xam ne nag maa koy nuyu de passage fan bi fekk pour mu ñëw fa mu toog mun ma seetlu tey ngaa bàyyi na nangam tan loolu fi mu tey man noonu ma àtte leen ma ne ko xeex pour ñu àttan naa kaar yi gannaaw bàyyi gëm na gi ne doo affaire la lu dara kuréel ñëw tudd yaay buñ doon àttan nañ ko nag xam naa ne ji di jël Cheikh Bada waaw loolu ñu xëy na gëm nañ ko waaye nag am nañ ci maîtrise ngir la tànnal woote bi dafa ànd ak ay coono waaw dafa ànd ak ay coono ndax nit ñi damay wax dañuy gëw mbir wala dégg mbir al teg ko noo xam ne wóorul leen mooy indi coow li waaye soo fekkee da nga naan ñii duñ ay murid wala ñii duñ nangam te yow liste bi ñu la leen mu def nekk nekkul yow lay sant naa lu ko teel muy bis waxul ne yaay góor bu doon ne yaay jërëjëf kon yow kan nga war a jërëjëf te léegi ak lan moom ne yow boo koy leeral ci jamono ak nit ñi buñ bëre loolu la ñu jàpp ne war nañ naa mën a no waaye déedéet nañ ko teg ci xam-xam teg ko ci waxtaan ndax Sëñ Tuubaa moo sos yoonu murid waaye bi ñu ñëw fekk na fa ay jàngkat fekk na fa ay borom xam-xam waaye ñooñu ne lan la war a def bañ bàyyi li ñu nekkoon yu bàndal moom ñii doo ñëw waaye dafa ñëw woote dëkk woote ñu beesal li nga xam ne moom lay defar mooy xoli jaam ñi indi taw ji taw ji noonu loolu tumaranke oto bi ñu koy jàngale def na taw yi ñaar la bi saayir la bi bàcce bi bi takkaloor la bi taawuf la bii dañ ko wax daanaka lu ko ci marché yàlla bi bind moo di moom moo ñu amal moo fi njëkk moo fi mujj sa doom bi daal sa bopp laa jëm mbokk waaye yàlla mënu naat nan ngay def ba xam mun ko wéetal jaamu ko te dañ ci bokkaale loolu mooy solo spécifique parce que damay wax jàngal lu métier jàngal lu waaf xam nañ la yàlla loolu def sëriñ yii nag soo ko leeral ci jamono sëriñ bi jamono doo ñëw ak ñoom waaye taal yi ñëw doo ñëw ak ñoom te Cheikh Moussa Lamine dafa ñëw di yeete nekk ndaw nag nekk nag bi ñu wax ndaw sax ndax man la waaye ba muy ndaw dafa ne ba may ndaw da mu doon wax xam-xam bu lay jaay danaa ko am ñu ne ko doon ñu xiif nangoo liggéey
te lu ma am ci def xam-xam waaye xam-xam jaay toogal yàlla la. macha allah. ñu nekk woon bu amoon ambition parce que dafa teel a jël ku mag teg ko ci kanamam muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul donte nag ci waajuram la yaroo moo ko tarbiya moo ko yónni ci Sëñ Tuubaa ba kaw kaw waaye dafa teel a jël ki gën a mag ci jamono ba nit ñi jàppale kenn mu ko wooye mu teg ko ci kanamam ba nit ñi naan ba dañoo gis Sëñ Tuubaa man mu ne taal bu bugg tam mel ni sëriñ ba ca la ñu ca daara moom lay biir ba kay jéeroo ba bugg ba waaye ban fas yéene fu mu teg tànkam balaa noo teg feneen ma teg sama bos loolu moo tax mu doon ko kay loolu la nag mu doon bos ñàkk ndaw moo tax loolu boo gisee passage bu mu ko dama bëgg ñun ñi nga xam ne ay taalibe Cheikh Moussa dañ am ambition tànn ko mag teg ko suñu kanam te ku mag ki ñu mën a tànn teg ko suñu kanam comme mooy Cheikh Moussa ndax moom doon na commencé woote ci yàlla ndax gis nga kan teg ko ci kanam Sëñ Tuubaa moo tax ni Sëñ Tuubaa daan ci xolu jaam bu fi jógee ginnaaw dégg keneen ko fi def mais wane bàyyi tool mi ngeen may defal te laaj ma li ma leen yore diggante sëriñ ak taalibe xam-xam moo ko doon damay xam ne la ci tur yi ci jëmm ji ak ci maqaam la mu ne ñu leen yaral seen ku bëgg ñëwal te ku bëgg toogal duñ ci dellu ginnaaw mu koo xam ne tànn la suuf si maaloo asamaan si doxal la jantal weer doxal la noolal nawet doxal la góor jigéen nee na defuñ da ngay borom kii mooy Cheikh Moussa moo tax kii dañ ko war a waxtaanee jàngal ko jamono ñu koy weddi nag ñu bàyyi rek ko xam parce que damay wax ñoom ki ñu jàppale mooy Cheikh Moussa ak Cheikh Moussa benn. moom lañ génne woon Touba mooy ko doon dégg. mos a dugg Touba sax. problème ba fu mu jógee. waaw li may wax mooy nit ñi dañuy dégg rek teel na nga damm la ndax bëgg naa Touba ak bëgg naa soxla dina tax bu ñu déggee lu dem nañ la ko indil waaw Cheikh Moussa mos a dugg Touba Cheikh Moussa dafa nekk ndaw waaye loolu daan ko yëngu ci Serigne Touba moo tax mu ne gisee naa moom ñaari yoon yoo xam ne loolu moom kàddoom la gisee naa moom ñaari yoon yoo xam ne kenn rawam kon ñi naa da koy jëndee Touba xam ndax nee nañ si la moom soo ko bëgg may tere ci Kelafam waaye ñu ne ko man Touba kër laa ko def te taal fi ci kër ci tool lañu naa leen Touba muy kër fu dul Touba def ay tool su ma ñu gis fa rawatina da nga indi kër gi siyaare ne ñaanal ma delluwaat ci tool yi kon Cheikh Moussa dañ koy jëndee Touba loolu ñu koy wax xamuñ ko Cheikh Moussa mos am kër Touba màggal nag da ko daan def ndax mu ngi nettali ci kàddoom nee na màggal gi njëkk a wax ci dayee ñu bañ ko doon wootee juróom-ñaari Mbàkke bàkkam ñoom moo fa nekk même ñoom ñoo sant Cissé moo tax ñuy wax ci Cheikh Moussa li koo xam gone yee wax waaye mag ñi fa xam duñ wax ci Cheikh Moussa ndax xam-xam moo tax seen mag ñu ca sar man gisee ni ñu mel ak taagaay dëkk gi di kalaan ñu bàyyee ba pare ñu ñëw toog mag ñi ñëw toog mais nag mag moo koy ñeenteel te mu dugg fekkee ba ko muy farafeñe nee na Cheikh Moussa bu seen suñu daa weeru ko bu ñëw dugg ci saal bu fekk santaane fees dell mu ne mu seet seen la Cheikh Moussa toogal ci kaw gan Cheikh Moussa ne ko bàyyi ni toog ci suuf mu ne ko toogal ci kaw mu ne ko bàyyi ni toog ci suuf ba mu ñetti yoon mu ne ko toogal ci kaw doo taayoo ci kër gi moom kër gi Cheikh Moussa si ngam laaj ne ko lettre yi la bari karame am na ci dem ba yéen da tax ne doo murit dëpp mu ne ko am naa am de yëkkati masaale jox ko jël masaale teg ci kanam su waxee juróom ñu bëy ne ko Bamba wax na jaamee wax mu ne ko Bamba wax boo waa juróom ñu bëy mu ne ko Bamba wax na jaamee wax mu ne ko Bamba wax donc ñett yoon seen laa tëj téere bi ne ko doxal yaa ku leen nangu yaa ngi ci dëkk kon kii ñemee jàppal suñu Abdoulaye ne ko mbaalo bi seen tubaab yi ne mbaalo mooy jaam yi di yóbbu ci yàlla teg ma ko sàmm ko yow ay caaxaan moo tax ñu naan la ko rey loolu taayam bu gudd la boo xam ne nit ñi nettaliwaat ko loolu ay sos la ndax man seen nga xam naa gis naa wala ñu man moom du ma laa man gis naa 94 génn àdduna man ñi ko fekkee gi fi waaye nag tuuba dafa yàgg nitu yàlla alalu góor la waaye nag teel gi tuuma yi du raal du waaye dañuy teel gi tuuma rek xam ne ñu koy wax diine bu bëgg wax lu dëgg ndax yonente bi neewoon nañ ko jullit dina sàcc ne wa moo leen ñëw tëj rek di wax ko nekk waaye jullit bu ñu defar ba pare bu sàcc mën na jullit dina fenn lay déedéet kon nit ki wax lu dëgg ci loone ndax jullit di ko wax donc bu koy def doon jullit la ak ça kon kii mooy Cheikh Moussa ku xam ni bëgg la ku ko ñu bañ ko yi la nag naataable ko du ko wut ba ko ndax li ma lay wax ne dañu war a am ambition gis nga ñu leen dégg ñu naan la pouvoir de l'élection d'honneur dafa ne ca ba may ndaw leen ma ko takkal muy pouvoir suñu te dañ ne ba ma jago pouvoir suñu dem Cheikh Moussa ne ba may ndaw dañ ma ko takkal ki ko doon waral ak taal tijaan la ki ko ko daa doy na
waaye tey bi mu ko laajee rek loolu xam ne moom li ko gannaaw bi ko seen saanoo sax fangu ko ndax ni mu ko laajee na tax ndax dégg ko man yëpp ngeen ko dégg da ngay doon ne ba mbaay da ko la sunda moom bañ ko déggee ci seen Tuubaa di kalañ ko di keneen ba Cheikh Moussa wax ni ñu laaj ko nan la mel ñu saar bu ko nekk dañ naan benn bant lay doon bant bi nag kun boo xamante àdduna bi jëriñu ci biir day tàkk comme jamaay di nafati waaye baa ngi ne mu ne sama yàpp yow bu lañ ko dugal ba jug ni mel ci diggante sama dere ak sama yàpp yi sama takk ngeer yëpp gis nga nii man fatee xoolal Cheikh Moussa bu yàlla gërëm na ndax moom lañ dégg mu toog ci kaw suuf ne mosuma mooy yàlla waxuñ am jàng ko waaye dégguñ ko te bi mu mën a daal ne taalibeem dafa yëkkati ak yette léegi ñun wax ko ñu teggi taw ko ci biir soppe boo feewu ko fi ñu ko xamee waaye ñu ko wax ñu ëpp bi del taalibeem mu ngi leen dégg ku mu teg ak yi ma teg ko taalibeem moom tudd na ak moom waaye ak yi xaalis bu mu tegoon kenn du ko jël parce que lu mu wax dëgg la kon kii nañu jamono dégluwaat kan te bañ ñëw déglu xol yi dañoo faar te nit bu fekkee xolam dafa faar boo ma fekk mu faar rek wér bi la ko waxtaanee waaye diggante gëm ak wér dafa am dox ci diggante bi gëstu la mais gëstu ji tariqa boo mën a doon nag doo mën a bokk laa wax solo tariqa mooy àgg ci yàlla su fekkee ne xam ko mënut a nekk du nañ ko xam doo ko jaam ñun nag ci yàlla lañ ko mën waaye mbooleem seeru ci àdduna lu ci jël rek balañ caa jëm dal lañ koo xam bu ci am pàkk rek damay wax dañuy wuti maçon du tax du xam-xam lu tax yàlla nag xam nañ ma doog maa jaar mu ko xam wala Cheikh Moussa xam yàlla la woote. saa ne Serigne Touba la ba mu mooy mooy wala juróom liggéey Serigne Touba ba Serigne Touba gën ko la sant la wala ko bu ñuy wax daaw moo tax mu wax ne daaw bii dafa waaye ci baax ci njub ci dëgg daa ma ko fayal fa mu doo baam kon ni Serigne Touba liggéey Touba ba ne lépp lu waay mu ci am tàmmoo fa feneen foo leen doo ko am Serigne Touba Cheikh Moussa noonu def daaw ba mu xool jàpp saytu waaye tey liggéey daaw bu nga xam ne képp ku bëgg dëgg bëgg mbaax bëgg njub soo demee daaw rek dañ ci jot te loolee la woote mboolem kilifa yi yari moom la leen jox te bis jot na mu leen doon génneel xaalis ne ku ci am paas doo fay tànnee rek xam-xam bi mu la jox ku ne ci am ñëw laaj mu ngi jox kon kii bi ko gënee di yitteel lu alalu am na ndax ñeneen ku amul wërsëg la ku nangu woon di liggéey la ku mun a bay la ku daan bay daan alal bari la waaye dafa tabe woon foo ko fekk day joxe du dajale alal waaye dafa gënee di yitteel mooy dafa xoli jaan moo tax ak ñun ci ñi fu soxlaa dañuy ñëw rek mu ngi am muy tamit faay rek ba mu jeex tàkk ku bëre laaj ko te joxuloo rek dafa am waaye fii mu ngi yoo loolu am na benn mag mu yàlla nee na ma dañ daan wax Cheikh Moussa day benn dugub moom mu ñatteel mu ne ma boo gisee mu ngi kooku ñu ne dugub ci biir xanaa ko yow lu mu joxe xam nga comme loolu lu nit mooy la kan mooy nangu la waaye li ko jiiteewu nag mooy ñu ngi maamu te jël sawara sëriñ si ñëpp am nañu sëriñ waaye li sëriñ di def sëriñ yi jamono defuñ ko tax naan duñ ko xool yàlla li ñu ñëwoon nag pour leeral ko jaam yi bàyyi leen ñu am may defal te laaj ma li ma leen yoreel kenn ku ko ci bàyyi ba nga demee jaayante ak moom dafa ne ñëwal di may wax su fekkee bëri mu ko ñëwal su ma la gën a tamit moom dëkk koo ne moom ne dañuy jox ko dëkk waaye ku ñëw li ngeen njëkk a ñëw ne mooy say wàññi ngeen njëkk parce que texe la texe nag ñu ko def ci bâtiment waaye taxoon lañ koy te fa googu nag leeru yàlla boo xam ne moo taxoon Sëñ Tuubaa woote ba tumaar mi génne ko diiru 33 ans tey bisoo bu màgg nii nga am ne ñu ngi koy waajal di màggal Tuubaa ni ko soxnañe du woon tëdd nelaw moo tax nga dégg mu woy kat ba naan ku màggal di sa tukkeel bi aj nga nga waaye am nga loolu na ko garanti gaa yi ay ñi ñëwee booy la aji nan wala yàlla rek xam de bu ñu ëmbee ji booy na nag ëmbee bi am nga yoon bi dañ naa ko yàlla xam waaye dafa ne aj nga ëmbee la te am nga yoon loolee tax daal ci ñu léegi nii bi ñu maanaam ci loolu Sëñ Tuubaa dox dañ ko wéree ne duñ dugg ñu ko suñu ndox duñ dugg ñu naaw jëm kaw otoraay fu baa jëm bëgg saqaay ana dégg texe foofu Cheikh Moussa ñëw Cheikh Moussa ku jaxasoo moom li nga bëgg ci yàlla ba nga jaawale yàlla dara plan bi ngay teg yàlla da ku fa teg nga wàcce ndax pour doo ko seet bi ngeen ma teg ma toog ci man nga seet su yàlla ndeysaan kon ba boobu kenn la doon foog a teg te gaamu laay boobu gaamu laay yàlla boobu mooy xolu jaab ak xolu kiisa na firatullah xolu jaab seen mooy wàccuwaay yàlla moo tax kenn moo faatoo dañ ko war a gental raxas ko ba set ñu bii ci weer yàlla ñu ngi jaabu yàlla te ci bokkaale. ndeysaan macha allah ak sa kàddu yi am na solo ana ñu ñëw actualité tey dëkk bi noonu kisi fan yi coowal sëriñ si ak ndongo yi daanaka fan yi moo nekk ci réseau yi. waaw ban jàngat nga si am. jàngat bi
dañ koy jàngat ci fànn yu bari ndax soo gisee yàqu-yàqu jamono coowal sëriñ seeg taalibe yi xew-xew yi am nga xam ne paan am na ndax yi ñu nekkee nit kuñ defar loo tal te ñu nekkee ñàkk a defaru moo tax ñu am temps te da ngay wax nit ñi xew-xew yi ñu nekk di fekkee waaye dañuy dégg koo xam ne mun naa ñu koy tuumaal mun ñu ko def dañu ko mun ko bañ a def waaye ñi ngi seen ñàkk xam danañ jël mooy ne bàkkaar bu ci amoon ci seen wax yoo xam ne ñu wax du ñaaw dégg nga réseaux sociaux yi dégg nga tuuti ñu xam nañ ciy tegante yaakaante bu ci nekk xew-xew yi waaye loolu li ñu sabab mooy nit ñoo tumaranke ci réew mi mbaam ñoo tumaranke defar moo tumaranke te nit ñoo doon woon sëriñ si buñ fi nekkee ay nit la duñ ay ñoo yàlla leen sàkk waaye li yàlla santaane dafa yomb dañ ko fexe ñu ko ba am ñu tàkk seen bopp ba nit ñi yaakaaree te ku ñu defar la sëriñ bi tey nii nit ñi waaye dañoo defarewu gannaaw defarewuñ nag moo indi yàqu-yàqu bi ñu gis li ñu kaw tuuma bi ñu bokk tariixa ñu bokk sëriñ ñu bokk ndey ñu bokk bàyyi kenn wóoru ci sa morom loolu ñàkk defar la jullit dañ ne jullit dëgg lu ñëw moroom ci loxoom lu ñëw moroom ci làmmiñam ay cër mu ci doon moroomam mukk waaye kàddu bi ci doon moroomam mukk kon tey su demee yàqante bi am sosalante bi am xëccoo bi am ñii naan may xalifa yàlla ñii naan dugg ko kenn ku ci nekk ak la muy wax ndax defar lu am na ndax mën ngaa doon xalifa yàlla ba yëngu nii rek yàlla moo moom nit ñi su ko neexee ñëpp déglu waaye li ne dafa teg nit ñi dafa ñu am kal ba pare mu teg fi ñu war a gëm ñeneen ñu war ku neex jaar ndeyjoor ku neex jaar càmmoñ ku jaar càmmoñ bu ñëw mu fayal li ku jaar ndeyjoor bu ñëw mu fayal li léegi xëccoo bi ci biir kër yi maay xalifa yàlla maay ñii maay laa lan mooy sabab bi moo tax ñu yeneen kaw ki na bëgg jënd ak ki na bëgg jëw ñëw bokku ji ay kam am na ko wax dara koy weexal boo nee mu rocc sa poos bi am na ko wax dara ngay yee boo weex mu defal sa xol bi xoolaat tey Sénégal fi mu toog li ngay wax ci réseaux sociaux yi ana kam moo hypnotisé woon dëkk bi la lu ñu wax nee nañ ko wecc yar ca baal ma waaw lu mu téete woon dëkk bi ndax nit la xam nga loolu muy jëlaat mooy yàqu-yàqu te bi ci réew mi am na ñu ko tayal salaire ndax seen ñaam téeméer yu bañ ñu génn yàlla nag dafa am lu ñu jàngal yàlla daf nañu nit bu nekkoon ci juróom-ñaareelu suuf laatu fa di dund te fay jëf ji lu mu sori bis dal jot mu génne ko bu defee tamit ñaari bis rek la wax ñun nag ñoo ne yow nag xëyam bisu bi gën a ba dee waaye yow nag xëyam te tuut loolu yow ne bis nga xëyam taxawaay léegi nag gannaaw nit ñi dañoo sàggal tey yàlla daf ñu indi loo xam ne ñun ñoo yàq xam nga am na loo xam ne ñun tamit bàyyi dañoo xam ne buñ ko wër dañu ci police jëndante ak ñoom waaye dañoo jàpp ne yaa ngi jox ko def dafa digle li mu digle bu la neexee nga dum ko def waaye li mu digle dana ko def dafa la teral ba pare teel gis nga bi mu la digle bu mu la digle li mu la digle soo ko defee moom li mu la dig dina bëri tay teranga lay doon bu mu la teralee ba pare tere la nga jël teraangay parce que kum def ñu ko teral na la teral naa ñu ne xam nga lu baax xam nga ñu looy nga bàyyi ko fa dem di def ñu lay tere li mu la tere soo ko defee la tëkku na la te ñoom ñoo tënku toroxtaante moo ci topp moo tax boo xoolee yàqute bi mooy dañuy wax ëllëg ma xiyam buñ demee ñu ne làmmiñ dañ koy tëj ah déedéet diffamation kuñ ci aate looy wax bu taxaw fi yow boo demee da ngay waxaat li nga waxoon duñ ko tëj làmmiñ cër la bu fekkee nag làmmiñ defar mu tax ñu koy mooy ko dugal du wax waaye loxo bi ko defoon mooy wax moo tax kon làmmiñ waxul dañuy waxee ci moom rek léegi nag loolu mu ngi am tey am na koo xam ne empreinte moo ko feeñal ci lim sàcc xaaral bi yoonu xiyam am na koo xam ne visage moo ko feeñal caméra kas ci caméra bi am na koo xam ne ay tànkam moo ko feeñal am na koo xam ne kon ci nag loolee la def ba dee ci am ñoo xam ne bañ seen mbuba di feeñ rusuñ ko feeñ rusuñ mu feeñ si kanam seeni morom waaye rusuñ mu feeñ seen kanamu seeni borom moo tax nit ñi nañ bàyyi waa kër yàlla xam ne kanam ñu lépp day ru ko raw koo ci mënut a jàpp ne Sénégal ay millions lañ di dañu wër ñu fichier la ñu fichier bi 1 million de personnes nekk ci nit ñi nañ fexe jël bu teg ko seen kanam ñu gore ñu tëdd ko gore loolu nag mënut a am dara xam-xam dafa am xam-xam bi koy defal nag mooy xam-xamu tawhid ilaahiya wa afdalu umuri bi idlaahi
tawhiid rabbina ala tifaaqi wa bayda tafsiru bil qur'aani suma xarit suma xale woon day maan xam-xamu tawhiid boobu nag nga xam ne mooy tax ñu seeru mu rabbi weexa seeru gi fawa bu demin du ko di jàmm kon xam-xamu tawhiid ñu ngi sàkku sëriñ si nga xam ne la jaayanteel ñu xamal leen yàlla xamal leen ñu koy jaamoom ñu dem jaamu yàlla ñoom ñu dem jaamu yàlla ëllëg yomal kaat ku dee yàlla fay Cheikh Moussa moom lii na wax sama jaamu yàlla ñu ko tàllalee yaakaar kaa leen ma xamal leen yàlla xamal leen ñu koy jaamoo ku dee yàlla fay dëkk bu mooy yàlla am waaye nit ku mooy yàlla am na gis nga nit ñi lu yàqu ci àdduna bi ñoo ko yàq bâtiment yi damay wax dama ko doon wax bi événement yi année tamit yi ñu ne BRT ma ne BRT fekkewul kenn bu yàqoon ni du ko fekk nit ku yàq na nit ku yàqu gay la sax fa gën ci dëkk booy dox guddi ci mbedd yi Dakar yi lu fa dali de installé la lay de installé lay de waaye nit ku yàqu rek lay de muy agresseur kon agresseur moo raw rakki ànd kon nañ defaraat nit ñi sëriñu jamono nañ xam ne li sëriñ moom mooy defar nit na boo ko solo yu rafet boo ko nag am kër boo ko nag am nit ñoo am ba du fekk dañ ko war a defar tabibu muwaaliya ak tabibu jusmaaniya kon sëriñ médecin la li mu war a fay mooy muuru jaam bi du moom mboolem xeetu bakkan yi nekk ci moom parce que nit ñi liñ bëgg nii la bakkan rek rek parti da tooti seen bakkan bànneex boobu parce que liñ tàmm am na koo xam ne li tax gis na maam Cheikh léegi bi muy départ non nañ dem daayaro parce que foo la dundee am na koo xam ne temps bi rek bu ñu laa bëri am na koo xam ne football bi nga xool tey jii fiñ ci yegg gis ala gis seen ko xew am na koo xam ne boo ne naaw rek xam ñu dañ yonante waaye accident lay def xoolal yàqute boobu mu nekkoon lu jafe ci jamono réseaux sociaux baax na mais yow lu ko fa laa war a baax du baax du bon yéen tey mooy mën nga baaxoo dana yàqu rek soo baaxee ne mu baax rek nga ciy seetaan nga ciy def soo yàqoo lu yàqu rek nga ciy def moo tax kon nañ ko bàyyi xel xam ne coow bi nekk ci jamono li ci suñu yoon nekkut taxawu ci dara lañ ci génn ñi ci dugg te ñu leen diglu ñu leen diglu dara siwaat leen xam ne nit yaa boo ko fee sàkk teg ko fii jox ko xel jox ko xalaat digal ko tere ko xam ne am na bis boo xam ne dina am lu def ci moom kon lu mu yóbbu na fexe waajal ko tey te barab bëri bu barabu liggéeyukaay barab la boo xam dañu jël résultat élève nag bis bi ñu jël résultat noonu wax dëgg yàlla doon faa soxla professeur bis bi ñu def examen naka noonu kon sëñ Tuubaa tey lañ ko soxla penc na du pencaat Cheikh Moussa tey lañ ko soxla penc na du pencaat dooleem sëriñu jamono yi tey lañ leen soxla penc na tamit pencaat liñ penc ñu nag leen mooy ñu xam ko dund ko tegu ci dëgg tegu ci njub ànd ak sàkk ngërëmal yàlla loolu daal mooy am bu paree ak saa fi. kàddu yi am na solo macha allah sëñ bi maa ngi may signaler temps bi jëm bi sànq ba tey alors actuellement commerçant nga ma lay gis également yaa ngi ci réseaux sociaux yi def ay waxtaan di dégg ay kàddu yi day du ñàkk mu am lu ñaaw lay metti naka nga koy dundee. waaw jaaykat lañ ñi taan nit gis ma sax ni waaye yow di mën a ko lëlee loolu sama dund la yii sama liggéey la dañ koy dégg na ñi taan di gis koo xam ne sax lépp ñu saalañ waaye dañ koy sante yàlla dañ koy sante yàlla te dañu xam ne moom tolluwaayam la dafa xamul ku xamul nag da ngaa xamadi ku xamadi dañ laa war a xamal moo tax yooyu amuñu problème parce que xam message bi yoo dañ ko war a jàllale yoonu tamit dafa ne dañ na ko ci parce que biñu demee ko jàpp ne moom dafa ñëw génn coono bi dem noppal ci kër nijaay yi yaakaar ne bu ñu laabali bañ demee dañ ko boole xaj yi nag jigéen ñi ak xale yi ba dañ ko say jëme xeer ba gaañ ko ci kon képp ku ko porté saaga moo ci gën a tuuti attan nañ ko waaye dañu xam ne loolu nekk ci yow ndax lan baaxam taaliba Sëñ Tuubaa di jéggaloo ko ni waaye biñu demee ba war a tuubi ci moom jéggalu ko bi mu ñëwee ñi nga xam ne dafa nañ ñaawteef tuuti dañ ne ko sëñ bi kii waroo koo jéggal mu ne ay ñoom li amoon na muy dindi waaye nag amoon loolu mun na koo delloo li mu am laa koy def gis nga ko joxee rimam maaxaan dafa mujj tudd en tout cas jaam buñ jéggal kon ñi ñuy dégg tollu ñu fenn du baax buñ koy nuyu sama dañ koy sante yàlla ndax romb nañ ko ñun déedéet romb nañ ko yàlla dafa nañu ku ñàkk na nga muñ ku am na nga sant ñun gëm nañ ne am rek dañu am nag lan la nit ñi boo nee am nag dañ koy jàppee alalu àdduna déedéet yàlla lañ am moo gën ci luñ di am moo tax lu ci nit di wax rek dañ lay àttee ci sa tolluwaay su la bëgg rek jotaay dañ bu leer nag la kàmb gi dañuy tax xam naa naqari day tànn ba jàpp ne ak sa waaye duñ mel nag duñ mel wax dëgg yàlla ñu ngi leen di dégg wax dëgg yàlla ak cant la rek ñu am nañu rek lañ déglu Cheikh Moussa déglu wax waxtaan bi
am na dafa ñëw comme dim kàttali jamono boo xoolee nit ñi sonn nañ ba tax nañ defar woote bi rek te fexe woote ko ci instant ama yow nit ñi loo indi rek liñ ci am war na koo delloo mu ëpp bu dee alal la alal bi jor ëpp bu dee càncaare ni ci war a ëpp waaye mbaa ak jubale të wala sëñ bi loolu la ñuy tegtal fu ngeen ne nañu ko gën bu leen fa gënee ay wax maa la gën kooku wax rek moom la gënoon waaye dafa jëflante moom bu mu leen laaj yow ku sa sëy boo ko waxee rek am na foo yegg moom moo tax mag ñi daal wax ku la jur ku la yar lañu laaj ku la gën ku la yar moo la gën war yar lañ def ci ñun yar nag baatu wolof la yar wuur moo tax ñu ne daanu yaree góor baatin la lay jóor est-ce que bàkke yaay góor kon wax dëgg yàlla yooyu ñu ngi koy dégg waaye amu ci naqar nag amu ci métti dañu xam ne tolluwaay la te wax dëgg yàlla internet bi dafa nekk milieu boo xam ne milieu wooteekaay la nañ ci tànnal rek kenn ku ci nekk ñi ci bari ñu ciy def xamul ci yow bi ci bëgg a yàqoo nañ leen nag fekk leen fa kare ngir dimbali leen waroon nekk leen taal ba Cheikh Moussa waaye fexe leen tax yàlla sàkk leen ngeen fexe mission boobu ñuy accomplir loolu rek mooy sababu du taxawal ko. kàddu yi mu am na solo bu baax a baax ay kàddu yu soññee la jëmale ko ci ami mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan daanaka ñu ci bari ñu seetaan sa vidéo donc ñu koy xàmme ne également ci réseau yi donc voilà alors xam naa dama lay bàyyi nga tàggat suñu mbokk téléspectateurs yi ko defee ñu mën a tënk ndax xam naa ne moom bu ñu fi waxtaan fii ba suba duñ fi jógee. kon ñu sant bu baax di am mbégte bu baax di gërëm soxna Awa mi daal lool ñu waaye di delluwaat di yeesalaat suñu mbégte ci chaîne bi di ñaan yàlla yëkkati ko fu média yi yegg mu sut ko ndax xam nañ ne njëriñ la ci société bi ndax li ñu problème mooy fexe tàmbal nit ñi wax lu baax ak def lu baax bañ xam mbaa mën koo jëfee ji kon chaîne bi ñu ngi koy ñaan ak yàlla yokk ko te yëkkati ko di ndokkeelaat bu baax di siyaarewaat suñu sëriñ suñu sang sëriñ naan ñu di ko ñaan ak yàlla yàggal ko fi mbooleem pas-pas nag yéene ci woote bii yàlla defal ko jëfoo ko jot di siyaare suñu waa daara ñu daara mu wasin ñu ci njiital seen seet jaay di siyaare mbooleem waa daara ji di am bu baax ndax ñun suñ demee ba mën a tàbbi ci yàlla grâce ndax su fekkoon li tàmmal jamono la nga xam ne boo leen daara de nekk koo xam ne naan téeru sànnam la waxtu nit la waaye nit bu ñuy wax ci islam grâce à Cheikh Moussa moo tax kon ñu ngi sant mbooleem mbokki taalibe yi di sant mbooleem téléspectateurs yi di gërëm suñu sëriñ di sant suñu mag sëñ Habib Cissé di gërëm naa suñu jiw yi moo gën a dem kumba lépp mën na moo ñu teete moo ñu gindi moom la yàlla dogoon gindi ñu jaaree ci loxoom ba tàbbi ci ñun mu nekk ba tey bàyyi ñu ba tey su gisee ñu xaw a def loo xam ne dara peine sax mu tegaat ñu ci yoon kon ñu ngi leen doppee bu baax di bëggee émission bi kàddu yu xëy na leen it bëggoon mën naa mu demee nii waaye nag su ci am ci rek jàngu matu bii la waaye loolu dogalu yàlla la di sant sumay soxna yi nag di leen gërëm ndax bu yàlla ñam daan dal xam nga soxna dafa am lu laaj te ñun dañuy dox rek ñu ngi ci daayira yi ñu ngi ci càtt yi dégg nga maam ñii taa nga ñëw bëgg a ñu ci kurus gi ñun ci ñu nit ki kon te ñu ñaan loolu da nga koy sant ñu sant suñu soxna yëpp muy soxna Alimatou ak soxna Awa Gueye yàlla sàmm leen barke seen i njaboot loolu leen dimbal loolu leen kaaranga waaye ñu ngi sant taal suñuy kilifa suñuy waajur ak suñuy bokk yëpp ak mbooleem mbokki taan bi waaye de passage ñu gërëmaat say di ko santaan bu baax ñu ndokkalaan mbooleem waa daan mu aussi yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi macha allah kàddu yi am na solo bu baax jërëjëf tamate na jot na it macha allah comme bu ko defee am chers téléspectateurs ñu ngi woon seen émission Gindee ko doon ci ànd ak Serigne Dame Cissé alors bu ko defee ñun ñëpp di daje si beneen numéro ak yéen invité incha allah yeneen découverte yeneen jaar-jaar yeneen parcours alors comme toujours n'oubliez pas de vous abonner et de partager l'émission activer cloche bi bu ko defee lu mën a dugg ngeen mën ko def à temps merci beaucoup.